mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne ndax dafa jotee ay xibaar yu wér te wóor lu soxal mbirum arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy def farandoo yu Ousmane Sonko mooy ñi bokk ci parti bu Pastef bokk ci farandoo yu Ousmane Sonko yi ki nga xam ne moo di Waly Diouf Bodian moom mi yore wàllum sécurité bu Ousmane Sonko moom nag ginnaaw bi nga xam ne doon gunge Ousmane Sonko muy wuy jëfale ca tribunal muy coow li nga xam ne dox na digganteem ak Mame Mbaye Niang ci leen koo jàpp moom nag daal nay am li nga xam ne moo di liberté provisoire waaye dañ ko takkal li nga xam ne moo di bracelet maam di xam daal moom mii di Waly Bodian ci lan lay nekk moom. waaye keneen ki nga xam ne teg nañ ko loxo tamit muy El Malick Ndiaye moom mi nekk secrétaire général communication bu Pastef moom tamit ginnaaw bi nga xam ne publier na ci page Facebook am daal que ni di xam le ni Ousmane Sonko ginnaaw bu mu doon wuyu foofu ja tribunal ñii di takk der yi ñoom ñoo ko sotti benn produit ba mu jëlee ci jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaramam liñ koy toppee nag mooy kàddu yoo xam ne daf ko wax ca wérul moom El Malick Ndiaye ba waral ñu daal di koy jàpp. keneen kun jàpp tamit muy farandoo bu Ousmane Sonko ba tey muy maire bu Kër Massar Sidiki Bilal Diatta moom nag liñ koy toppee mooy appel à l'insurrection mooy woote fitna daal moom maire bu Kër Massar Sidiki moom it dañ ko jàpp muy farandoo yi Ousmane Sonko ba tey keneen kin jàppoon tamit ci ay avocat sax doon ko sàkkul li nga xam ne moo di liberté provisoire can bañal ko ginnaaw jafe-jafe yi am ci wàllum wér-gu-yaramam mooy Fadilou Keita moom mi nga xam ni moom moo jiite nemmeeku tur bu Ousmane Sonko moom nag dafa yëkkati woon ay kàddu daal bind ko ci page Facebook am di xamle ni ki nga xam ne moo di Didier Badji ndax dañ koo sàkkal pexe wala kàddu yooyu nag juraloon ko ñu arrêté woon ko moom Fadilou Keita mi yore li nga xam ne moo di nemmeeku tur bu Ousmane Sonko muy ak ñeneen ñu farak Ousmane Sonko ñoo xam ni teg nañ leen loxo muy ay jàngalekat yu toll ci juróom-ñeenti jàngalekat yoo xam ni ñi ngi bokk ci parti bi di Pastef te bokk ci te nekk ci département yi bëree bëri ñoom nag daal leen di teg loxo muy loo xam ne daal waa Pastef ñu ngi koy ñaawlu teg loxo gi ni teg loxo farandoo yu Ousmane Sonko muy lu doy waar daal loo xam ne ñoom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax Ousmane Sonko nag moom coow dox na digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang coow loolu sax naran koo leeral ni ki la 30 bi ñu dëgmal ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf sax mi ngi xam leen daal le 30 moom amatul renvoyé amul dara procès rek muy coow li dox digganteem Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko moom moo yëkkati woon ay kàddu di xam leen daal Mame Mbaye Niang mi rapport daf koo jàpp loxo ci poste Mame Mbaye Niang nag li muy sàkku ci Ousmane Sonko mooy mi indi ay preuve jombul le 30 dinañ xam fan la wànneen di mujjee ki gëtam